dalal ak yam sur ma chaîne youtube al vision gay tay mag ak yeen ci benen vidéo té nak mag ak yeen ci deuxième épisode ci nga xamna moy adap premier pro yow mo sétan tabonné ko mag lay invité ka sax nga abonné égal ma vidéo bi commenter dal di partager kon fi lay xewé ci al vision on va ñu dem la gay ko nom len ko wax ci début de vidéo téna ma ak yeen ci deuxième épisode Adobe Premiere Pro yow mo sétan nak bu féké sétan nako épisode 1 bi ma ngi lay invité ka sax nga dem sétan ko ba paré pour que nga mëna comprendre li nga xamné moy deuxième épisode bi parce que premier épisode bi sétan ñu waxtané base yépp lien bi nak mo ci description vidéo moy lien bi nga ñëk gis nonu boko bëssé di nga sétan épisode 1 bi téna dama ñu ngi waxtané ak yeen ci li nga xamantene moy benn fenêtre cassé mo ñu taxaju yow mi nga xamantene ci sétan nga épisode 1 bi bo ñëwé di nga mëna comprendre épisode 2 bi ci li ñuy wax yo mi nga xamné sétan nako won nak dama nga sétan ko ba paré gis nga option defé bi mo ngi gis ni ma tek ci sourceur bi mo ñu waxtané tay da wax expliquer na len fenêtre bi limuy jëriñ ak fenêtre bi fenêtre yi yépp dal expliquer na len yu nekk limuy jëriñ voilà légui ak outil tamit épisode 1 bi expliquer na len bu nekk ak limuy jëriñ légui mi ngi melni comme que comprendre ngeen yakarna li nga xamantene ci moy fenêtre bu nekk limuy jëriñ mais ci kaw fenêtre yi bu nekk dafa amal leneen lo xamanteni mo lay permettre sa liguey meuna bax mi meune yow maçon bi am surface pour tabaxé am ci souf am lepp lo xamanteni mo nga war tabaxé mais bo tabax amna lo xamanteni ci mo lay permettre nga tabax bi moy amna yenn element yo xamne il faut nga am ko moy comme ay règles wala li nga xamanteni moy ay niveau pour que sa tabax meuna djub comme ay cordes yo meuna tek pour tabax meuna djub légi nak cordu yoy nak mo ne cordu yek règle yoy dañu war waxtane tay cordu yoy lan la gis nga option defé bi moy cordu yek règle yi mom moy jubonté tabax bi ganna bu nga amé say marteau gis nga say cut di dag say plume di pousse ak di tégat ak say texte amna ñu lay permettre nga yow pour nga mëna tek mo normal mais d'abord bra ñu ñew ci règle yi da ngay xol fi ngay tabax bo xam baxna baxul ba paré fi ñi tabaxé fi mo ñi won bo xam ñi tabax baxna baxul da ngay ñew séquence bo ñew séquence xol rek la di séquence dra séquence bo xol rek la di séquence su fekk yow vidéo youtube ngay monté vidéo bo xamna vertical lay nek 16:9 voilà voilà mo nek ni wara horizontal wala façon ki bo xol boy ban ngay liguey rek moy format TikTok wala lum doon légui da nga ñew fi nga régler ko tay bi ni 1200x720 mëna ñu wax tay youtube la moy 16:9 bu fekk yow bu TikTok nga bëgga def da nga koy jutal rek 720 bi fu mu nek ngay indi 1280 fu mu nek def ko 720 bu boba lay nek 916 manam day taxaw wala légui dañ koy bayyi ni non lañ koy bayyi gannaaw buñu vérifier suñu surface suñu terrain ba paré fondement bi baxna légui lool moy fondement bi fondement bobu baxna légui gannaaw buñu fondé fofu ba paré légui dañuy tabax tek nañ suñu brique légui brique yi nak dañuy xol gis nga tek nañ brique yi légui lu dess dañuy xol nak niveau bi tabax bi fu muy tollu légui niveau tabax bi nak lén mo la koy won mo xossa ba sélectionné fi néna ma aliou ya nga sélectionné vidéo gis nga vidéo la ma bindal fi mu ne ko audio lay bind fi de bekké vidéo trajectoire mu ni ma position fa la wara position brique bi fa la wara SL bi xol brique bi ni mako tégué baxna mu baxul légui dañu ñëw li nga xamne moy première position manam néna ma fi vidéo bi nga sélectionné par exemple brique bi nga tek aliou brique 15 la signalé namako voilà pour expliquer len pour ngeen mëna comprendre voilà légui bo ñëw fi position bu ngeen ñëk jot gis nga bi ni mo defal loxo bi ni gis na sama tégué loxo bi ni rek sama cliquer damay defal ben flèche bu noir bu ndaw ngeen di gis né mu nek à gauche ak à droite et suma ko bëssé rek day disparaître mais bayago mo ba légui ma ngi bëss suma pousser à gauche mu yobou ko à gauche suma pousser à droite mu yob mako à droite trajectoire mo may permettre moy def lool légi fi nga gis ni xama fi nga gis ni bouton bi ni gis nga flèche bi ni moy réinstallation moy ki désolé moy réinitialisation tuma lay réinitialiser manam délo wat ko fam lam melone voilà légi dañuy ñëwaat ci ginnawam bi ngeen gis ni moy 360 bi suma téggé ni gis ngeen mo ma défaral position kon lu ko défé baram bi à gauche ak à droite mo bolé ké suma défé ni à droite
day yegg day wacci suma def à gauche da kay yegal suma bassé bouton réinitialiser mu réinitialiser wat ko lim melone ça veut dire que télé won ka ni bi ni mo lay permettre nga pousser à gauche bi mo lay permettre nga pousser à droite bi mo lay permettre nga yegal ko wala nga wacce ko bi moy permettre moy bi ngeen gis ni flèche yi mu délo wat ko ci lam melone bu la nexate mo bousé ni mën nga ko bind féké yow xam nga position bi nga soxla exactement mo positionné ko mën nga ko bind bu dé xamoko mën nga xaté ni ko nu mo xam manipuler ko manipuler ko non leg deuxième bi moy échelle la moy échelle échelle bi nak moy manam da lay permettre nga zoom vidéo bi ba nga deuxième ko wax fa len échelle nak bi mason di utiliser di yeug ko wacc voilà échelle bi nak moy échelle bi nga xamantene moy permettre nga zoom vidéo bi wacce zoom ko parfois vidéo mën nga ko indi mu def ni voilà parce que taille vidéo mën na bañ adapté wu ak taille bi ngay liguey vidéo def ni manam vidéo isa day mbax li ni ngeen gis ni yépp normalement da wara neub vidéo dafa mbax ni le vidéo échelle bi moy permettre mo def ko parfois vidéo mën na ñu zoom carrément gis nga bu zoom ni gis nga dafa zoom carrément do gis dara voilà le vidéo dafa zoom légui damay wañi voilà di wañi voilà di wañi di wañi di wañi bam normal voilà bo nexé dama position bi nga xamné mom la soxla suma nexé dama koy bind kon dama xamné amé possibilité bi fé bind ko légui bo xol fi amna rotation la mo rotation pour nga mo rotation ko mu dem ni taxaw ni weng wala mu jootu wala genre wala comme par exemple bo defone ni vidéo bu xaw jootu ni wala gis nga vidéo bi sa deung na gis ngeen vidéo bi deung na ni normalul rotation mo lay permettre nga def ko voilà legui fi nga gisane ni ci souf moy opacité bek yoy non moy 3 ki ngeen gis ni bi dama bëggul ni def ko li nga xamantene moy vidéo spécial pour expliquer ben par ben ñata ñi nga xamantene moy outil pour lay permettre boy créer ay masque té lolu yakarna pour l'instant soxlo guñ ko parce que amna yenen ki yo xamantene ci won nañ ko jangat nak pour mëna def li nga xamantene moy genre masque yo yakarna lolu soxlo guñ ko ganna bi nga xamantene ci maîtriser nañ nak nañ créer li nga xam moy nouveau document comme premier épisode ñu ko expliquer nak nañ créer soutien ak nak nañ ranger wo suñu bagage ci bir li nga xamantene moy chantier bi moy fini fini stock bi moy magasin bi nak nañ utiliser li nga xamantene ci moy outil moy brain ak marteau yi fan lañ di tek fi nga xamantene moy surface bi nga xamantene ci mo ñu wara tek suñu brique ak suñu marteau mo lañu wara liguey surface ba nga ni fi mo ñuy won ñuy liguey voilà lepp ñu liguey fi mo ñu koy won légui ganna bu ñu xamé lool ci premier épisode deuxième épisode bi ñu xam lepp lo xamantene ci mo waral tabax bi moy tabax bu ba tabax di nga soxla li nga xamantene ci moy ay règle yi lay permettre nga niveau sa tabax bu xam raam bi baxnam wala dëngul wala genre bu dëngé nak la la koy jubanté ko fi mo lay permettre nga def ko d'abord amna ñu may laaj aussi naka lañuy daggé fond vert ci Adobe Premiere Pro lool nak dama leen koy doxañal ci vidéo bi xamna na bok ci woon ñen pono yi ngeen gis ni def bu nañ ci def vidéo spécial pour effet yi ku nekk bu nañ ci def vidéo spécial amana yeneen effet yo xamanteni ci mu ngi ci biir Adobe Premiere Pro yo xamanteni ci ñu dañuy ñëw ak yeen télésage ko naka nañ koy défé comme fi bu ma ñëw fenêtre di ngeen gis fi ay excitation nañ koy excitation yow bo ñëwé mu nga fé baña gis dara voilà parce que do ko ci installer naka nañ ko ci installer yépp dañ ci ñëw ci vidéo ben par ben légui yeen nga xamanteni ngeen soxla naka nañ daggé fond vert comme ay cloche de notification yoy genre légui dama leen koy doxañal ci vidéo bi nak vidéo tay bi lool taxuko won juk légui dama ñëw indil leen ko ci timeline bi ni voilà légui boko indé ni da ngay def ni ñu double click ñu doubler click voilà nañ jël bi voilà gis nga fi la commencer fi lañ bëgg mu commencer comme ko fi lañ bëgg mu commencer da ngay boss i expliquer won nako ci vidéo bi bi passé yakarna lool ba ngeen ko comprendre fi la jexé voilà mu boss o ko ça veut dire que yow o moy point de départ ak arrivé lool lay jël du yokal leneen légui ma tekkon ni ci kaw voilà ma tekkon ni ci kaw la son bi ñewul mais grave légui ma gis nga fond vert dafa nek ni ci kaw li nga xamantene ci moy ci kaw vidéo bi gis nga fond vert dafa nek ci kaw vidéo bi légui da nga ñëw fi option défé bo ñëw option défé nga tapé ultra voilà légui son information yi genre voilà ama voilà parce que voilà bo ñëw tapé ultra ngay tapé ultra voilà ultra key mo nek ni ultra key ngay tapé ultra key gis ngeen mo nek ni nga glisser ko ci kaw vidéo bi légui gis nga glisser nga ko ci kaw vidéo bi ba légui lu ma la doon wax day ñëwaat glisser na ko ma taxul fond vert bi dañ ba légui la mom koy permettre ma dindiko dañuy demat option défé voilà nga sélectionner ko sélectionner na ko mo wati option défé da nga gis fi ultra key mais effet bi nga xamantene mom la ajouter
légui composite nañ koy bay wala nga jël plume bi parce que en noir la def par défaut wala parce que noir du couleur valeur la légui en noir la def suma defé ni noir bi gis na sélectionné na plume bi ma indi ko ci ci vidéo bi ma tek gis nga vert bi disparaître na mais vert bi disparaître na taxul na dañ ñew li nga xam moy échelle ñu zoom wala bu ñu zoomé gis kene vert bi amna ay tache tache touti wala amna ay tache tache wala même bi tamit dañ ci def vidéo spéciale expliquer naka ngay daggé bam set wala gis ngeen amna ay quelques tache tache légui bo ñëwé fi ni nga xam moy dañu waccat anam ultra que yi dañ koy sélectionner d'abord wala da ngay sélectionner calque bi ba paré wala bo sélectionner calque bobu nga dagg nga ñëw genre nettoyage cache no xaw wañ andoré bi wala gis ngeen mi gis ngeen disparaître na nak nak wala ak gis nga tak tak ne kon ci côté bi disparaître na nak nak mais téw dafa xawfulu mais vidéo tay bi lolou tax ko won juk mais dina ñu expliquer len nak nañ koy daggé bam kuna sereni andoré bi boko gëna wañ di ngay gis ni wala gis nga day dem ba fulu wala légui min ko wañé touti wala ben par ben génération cache transparent genre gis nga yep ñu ci ñew ay vidéo won len nak ñu daggé mais yow mi nga xamanteni da ngay dagg mën nga indi itura ki bi utiliser andoré bi mu gëna set parce que notification bi mo utiliser c'est pas professionnel mo ram mo am tak tak isa mais dé yone ko utiliser li nga xamne moy composite boko rewul composite gis nga alpha té joutal li nga xamne moy mbiri li mo nekkon vidéo tay bi ni la ñewon expliquer option défé nak lay jël manam option défé pour mi gatal moy lepp lo xamanteni ci def lay permettre li ngay tabax nga mëna def say règle nga régler ko bam lam gëna muccé ayb lool mo nekk li nga xamanteni ci moy ñëriñam manam ku ñu ko waxé ci début bi vidéo 1 bi ñewon nañ expliquer len li nga xamne moy base bi manam stock magasin bi ñuy duggal ciment yi moy fi lool la ko mëna tuddé ak ndox yi ak yoy nonu fi ni ni moy surface mi nga xamanteni ci mo moñu permettre ñuy gazé pour tabax voilà di gazé di tabax fi ni nak moñu won lepp lo xamanteni ci mom lañuy tabax voilà fi ni nak moñu won ñuy tabax mais ñuy tabax ba xam baxna baaxul amna niveau amul niveau fi moñu koy won fi nañ koy régler fi ni mëna défé tabax bi gis nga li lum gandé ni su ma bëggé wañ fi mo moy mëna possibilité pour ma wañ ko voilà lol may li nga xamne moy ndariñam yeneen vidéo nak dañ ñew inshallah waxtane li nga xamne moy option yi nga xamantene moy option effet ak yeneen option yi nga xamantene ci war nañ ko mëna xam ci Adobe Premiere Pro yakarna vidéo bi neex leen di leen inviter que asak ngeen encore une fois ngeen abonné ci chaîne dañ ci waxtane lepp lo xamne ci walu montage vidéo la ak photo et surtout li nga xamne moy intelligence artificielle lañ jott kon dig dega ci benen vidéo jangeen jëf.